ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Salam chers patriotes tey ñu ngi fii c'est Sweet Beauté chez Ndeye Khadi Ndiaye mu def ay dons pour les détenus politiques ñu war ko yóbbu incha allah rabi demee à Rebeuss Adama lu Diop loo wax. waaw li may wax mooy jigéen ñu talaatee leer baa ngi nii Ndeye Khadi Ndiaye jigéen ñëpp ñoo war a roy ci moom lii yombul ndax lii daf koo def ngir xam na ne détenus politiques yi la ñuy dund fee rakkam ma nga ca doomam ma nga ca ay xaritam ma nga ca ay soppeem ma nga ca deful lii nag ngir leneen gisal daf ko def ngir Sénégal ñoo ko bokk. te réew mi 2024 dafa war a sensé par la force ku ne xam ne détenu politique li ñuy daj Rebeuss metti na kon képp koo xam ne yaay nga mën a def ne Ndeye Khadi Ndiaye ñu ngi jël engagement bu toll nii nga def ni comme Ndeye Khadi Ndiaye xam ne ñee fa nekk ñun lañ fi nekkal ñoom ñoo ñu nekkal ci naaj bi ñun ñu nekkal leen ci biti kon nañu ànd ak ñoom bokk ak ñoom nday bokk ñun ñi dem Rebeuss xam nañ la fa xew lii doonu fa dara waaye asaka yéeneem la nday daf koo génne ci poosam ni ma aadama ma ne ko naam mu ne ma détenu politique yi suba dama leen di song kon yéen ñi ci biir tamit na ngeen ko ñaanal waaye yéen ñi ci biti na ngeen ñaanal Ndeye Khadi Ndiaye dund ko njabootam yore ko ñaanal laali Ibrahima mii ñi ay jàmbaar lañ de kon ñaa ngi ñuy toog ñii xaalis jëndu leen dañoo ko te yàlla rek tax kuy ñaan na nga ñaanal Ndeye Khadi Ndiaye yéen askanu Sénégal gépp ñaanal leen ko gudd fan wér 2024 yàlla suñu borom sensé lépp ba réew mi nekk ci ay conditions yu baax salaam nee naa leen focus rek 2024 amul leneen jërëjëf Ndeye Khadi merci beaucoup Ndeye Khadi